ñu ngi lay ziar. maa ngi leen di delloo ziar bu baax. sa mbër bi di Garga de yaakaar naa ay bëri na fi kombaam avorté na ñaari yoon suma juumul tey nag waa jàmbaar ñëw jox ko ki nga xam ne moom mooy ambulance ngay kilifaam yor ko tamit di kilifa ci làmb ji ban kàddu ngay sànni. d'abord xanaa di nuyu mbooloo teew ñëpp muy journaliste muy sama bokki menacé yi fi toog maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu aussi waa jàmbaar parce que dafa mel ne tur bi wuyu na borom parce que bi ñu duggee ci làmb ba léegi xooluñu li mbër di am xooluñu li menacé di am dañu ñëw pour dolli làmb ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax te xam ne bu ñëpp meloon ne jàmbaar tey yaakaar naa làmb dana gën a jëm ca kanam soxlawuñu daray mbër mi soxlawuñu daray menacé bi dañoo ñëw rek pour defar seen alal di ci dem seen doole di ci dem seen temps di ci dem kon nit ñu mel ni bu ñu ñëwee nit ñi dañ cee war a téye seen loxo bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax pas affaire Garga 2 ak booy ba la dëkk Thiès nu mu tudd ci ambulance combat la combat nu mu mën di dollu combat lay doon xanaa di ñaan yàlla mi am ndam yàlla na ma yàlla jox ndam yàlla na Garga 2 daan ki nga xam ni mooy ambulance bu Thiès jël bu set wecc di ñaanal Pambay bu boobaa mu am xolu muñ te teel a mën a ñibbi Thiès rek kenn du ko topp dañ koy bàyyi mu ñibbi Thiès. maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm aussi CNG di jiital nuyoo bi Bira Sène mi nga xam ni mooy kilifa ak CNG di sama xarit di sama rakk ñu ànd lu yàgg avant muy nekk président CNG ba tey bi buri yi xawee am nangam ak nangam bi mu ñëwee def koo seeral ba mu sedd en tout cas maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jox ñëpp rendez-vous date lamb ba kañ la le 18 juin Garga 2 am ndam ñu 18 mai Garga 2 am ndam ñu ñibbi ci jàmm ambulance ñibbi ci jàmm ak i bokkam nun ñu ñibbi ci jàmm ak sunuy mbokk yaakaar naa kuy bëreeg sëñ Basiru moom daanu rek waaw loolu moom amul leneen luñ ciy wax ba bés ba incha allah bu soobee yàlla jërëjëf kookoy père Babou dégg ngeen li mu wax léegi ma dem ci menacé wu am ambulance muy Pape Mbaye Pape Mbaye maa ngi lay ziar. waaw salaamaaleykum assistance bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu dee reporter wala muy manager wala képp ku yëngu ci làmb ñoo ngi suñu kàddu di leen wax asalaamaaleykum di nuyu président Bira Sène mi nu fekk si ci këram di nuyu suñu papa Basirou Babou mi nga xam ni yàlla dogal na mu yàgg ci làmb lool yàgg ci yoon yi demul mbërëm demul ay mbërëm demul père Babou moom Basirou mais nag ñu koy ñaanal bu baax a baax am na yéene yàgg na ci làmb am na teraanga ju ne ci làmb waaye nag làmb xamul ni garab la goo xam ne day nit ñi dañuy yéeg ku yéeg ba ca kaw mënoo dem da ngay wàcc ci suuf keneen ñëw yéeg mooy sababu moo jiite woon ménage yi yàlla dogal na ñeneen ñëw mbërëb mi nii mu ko fonke fal ko bay ñaan li muy ñaan ñu nit foofu la ñu teg suñu bët ba adversaire bu ñu proposé soxla wuñ ko di wër jàmbaar am yaakaar ne Garga 2 mi jàmbaar la moo tax ñu jël ko ndax ambulance du mbër mu kenn di présenté ci Sénégal lu mbër di def ci làmb rek def na ko ci làmb su dëkkoon fii di fi yeewoo nag ni passé na dimension bii mu toll ba muy dugg Dakar yombul du mbër mu kenn jaarale ci autoroute à péage ci rang-rang bii la jaar ñëw di ko ñàkku ba am li mu am presse jaayu ko kenn wanewu ko moo wane boppam ci ngorom ci jomam ci dooleem ak mën a bëreem bëgg si fi mbëgg si ci làmb moo tax tey jii ñu am yàqiinu ni Garga 2 mii mënuñoo teree egg fi nu bëgg a egg ci làmb gëm-gëm boobu lañ ko jëlee du moom du kaneen man mii la ak ñu nu bokkal muy staffam parce que nee nañ ci làmb ambulance ay bëre yenn adversaire yi dootu ko defee ci àdduna loolu day bëre ku ñëpp d'accord ne war naa bëre ak moom ci Sénégal gépp nangu nañ ni Garga 2 mbër la champion la boo nga xamante ne li mu def ci làmb wax dëgg yàlla bëgg nañu bëre ak moom ndax ñun kenn mayu ñu chance nag ci làmb waaw lu leer laay wax 20 combats la def ñetti défaite la ci am ci carrière am 21 la sax benn bi sans verdict la mooy digganteem ak Laye Pythagore 2009 te Thiès kon champion bu mel noonu bu ñëwee fii waa Ndakaar war na loo xam ne mbër dëgg ñëw ci dëkk bi
ñuy sant nag label bi nga xamante ni moo décroché combat bii muy jàmbaar ndax làmb moom ku ci yokku rek da ngaa wàññi te ban duggee ci làmb ñoom ba nëgë ni yokk teg làmb rek la ñu gis ndax ñu mel ni moom moo am Thiès comme Sidi Diakhaté produire ay rakkam ay doomam ba nu ñëw Dakar ba nu xam leen moom mu génn fii ci Parcelles Gaston Mbengue nekk fee keneen nekk fee kon ñun njabootu làmb laa wax ñun di ay ménage rek ñeneen promoteurs yi ñëpp la ñuy ñaanal kenn ku ci ne loo man ren rek bu déwénee nga mën lu ko ëpp leneen li ci des nag mooy dañuy jubli ci li ñu fi indi li fi indi ñëpp ñu wax ci wax ji li ci des nag rendez-vous bi des na làmb ji fi ñu toll ni des na fii ba le 18 mai la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ni mu amee yéene daan ñu la wax noonu laa koy daane ba war ci kawam fii ci arène nationale génn romb leen dem ñibbi ci kàttanu yàlla jërëjëf. loolu neex na léegi kon xaar du ma sori naa ñëw ci mbërëm rek micro yi man ma koy non micro yi dama koy teg bi yoon de sama gars yi mu jege Matar da ngay wax nag ca kaw da ngay jege micro yi te wax ca kaw. ambulance. waaw yaa ngi noonu micro yaa ngi noonu Garga 2 nga jël lan mooy motivation bi tax nga jël Garga 2. waaw ginnaaw bu nuyoo Sénégalais yi lay seet. ginnaaw bi ñu nuyu ëxlu làmb gi yëpp di nuyu waa Thiès di nuyu waa Dakar est-ce que yaa ngi dégg Garga 2 lu tax ma jël ko dafa bokk sama yoonu làmb yàlla waxoon man ak moom dañuy daje mënu si dara man mënuma si dara mais damaa def sama preuve ba ñëw biir Dakar di bërëg samay morom ba jeexal leen war a dem nag sama catégorie est-ce que yaa ngi dégg moo tax ñu jox ma Garga 2 père baabu nag ma dégg naa ko li mu wax si biir wax mais am nga mbër de billaay wallaay am nga mbër du ma waat mais am nga mbër Garga 2 la gën a xam loolu xam na loolu. bu baax waaw li ma mbër ça veut dire que. déggoo li ma ko wax na entraîné te xam ne mbër mi du yaafuus mbër mi saa yu simee ko ñu xoolaat ko man nga maa xeeb si jëmm nii si yëre mais bu ñu simee ko nga xoolaat ma waaw bu baax teg naa seeneen sama bët laa la lu Garga 2 yàlla xam na loolu teg naa feneen sama bët fa lu Garga 2 mii parce que ñu bëri na nañ da ngaa jël risque parce que mbër mu mel ni Garga 2 gars yu bëri na ko jël nga jógee gis ñëw lekk avant. su ma naree nekk fii di làmb di bayal naan damay kii moo dem liggéey xooli leneen làmb laa opté làmb moo yàq sama lépp kon lu may xaaj seen kuñ ma jox damay bëre moom yàlla bu ko tuddee maa ngi moom dañuy bëre bu ko tuddul du ñu bëre te maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla may ndam ci kaw waaw. sa ndam ci kaw mën naa yomb mën naa nag luy facile. lu yomb sax waaw. mën a bëre di ko nit ñi di coowal ko wax ne Garga 2 daa mën a bëre dafa gaaw ci action yéen ñaar ci côté bëre bi. ndaanaan la mais daa fekk kullu ndaanaan fii. maanaam sax ndaanaan la suñu bosam. ndaanaan la mais dafa fekk kullu ndaanaan fii ku Cees gi yëpp di bàyyi xel surtout waa Dakar. waa Dakar dañ am bàyyi xel bu baax yow du ma la wax xam nga sama dernière sortie fii gis nga li ma wax damaa duy stade bi ba li si biti sama li si biti moo ëpp li si biir stade bi te Thiès laa jóge mbëru gox la de Thiès laa jóge rayante ba egg si fii mais ku ko yombal combat mu ngi koy nax moom mii waaw am na solo. waaw waaw bu ko dana sama mag suuf taxawoon na ba def signature lan moo ko. loolu man amul lu ma siy wax yaa ngi dégg man loolu lu ma siy wax lu ne sama waa ménagère ñoom ñoo koy wax man amul leneen lu may wax lii moom fi indi. Garga 2 moom fi indi moom laay signature voilà. loolu leer na kii daal la ko bëggoon laaj. aja kon ñu dem ci Garga 2 gars yi jéglu nag micro yi xaw a bëri. Garga 2 da ngay jege micro yi te wax ca kaw li ñuy waxee da ngeen di waxee noonu. voilà. aja Garga gaa yaa micro yaa ngi noonu sénégalais yaa ngi noonu. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi ñaanal samay ñaari waajur yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaral na ci àjjana firdawsi te ñaanal sama ñaari xarit yoo xam ne dañ fay jógee ku ci mel ni Ramdan Moussa Balla Gaye di ko jaale seen famille yëpp di leen ñaanal yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaral leen ci àjjana firdawsi ak mboolem julli ci barke yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di nuyu nag presse bi nga xam ne ñoo taxaw fii yëpp di nuyu ménagère ambulance di nuyu sama adversaire ambulance di nuyu waa jàmbaar production bi nga xam ne ñoo taxawal combat bi di nuyu nag sama ménagère Basirou Babou ñoom grand as bépp ménagère bu taxaw fii rek maa ngi leen nuyu di nuyu staff jàmbaar production bi yëpp di wax ambulance man xalaatuma woon bëreeg yow
làmb nag di nga toll foo xam te ni boo la say morom nangu too jël da ngay wàcc may say rak sens waaye ambulance lépp looy jaay ci làmb maa la ko pële bu dee bëre maa la ko bëre bu dee sañ-sañ maa la ko pële te ba may mbokk waaw kajoor la may kajoor li ma koy wax moom ko gën a xam di nuyu waa kajoor di nuyu waa kajoor gépp gi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa waa Ndande Fall waa Cité Fadia waa Parcelles Assainies gi nga xam ne fa laa dëkk di nuyu waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa yeewoo di wax ni seen doom seen rak am na combat na ko ñëpp waaj le 18 mai la incha allah li ci des bari na li ma mën a wax mooy combat bi képp ku la wax ne la day yomb ci yow mu ngi lay nax loolu moom teel naa la wax nga bàyyi ci xel. mais boo nee li muy jaay jàpp ko li muy maanaam jàpp dàq bëre. non damaa dégg mu ni moo dàq bëre moo ëpp doole ndax ne day indi état ci mën la dëppee. kon mu tax état bu la jaaxal. déedéet ndax ñi ma bëreel bëreelugul ak ñoom dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko wér ak fekkee ak tal ba le 18 mai mu ñëw ma daan ko jël bu set wecc bu amul benn werante incha allah. loolu neex na de maanaam doon na ma neex ngeen gën a approché waaw. xam nga loolu dañ la koy ñaan parce que xam nga dama bëgg ñu wax ak naa la wax assurance. s'il vous plaît. non làmb ji li des bari na. non li des bari na jërul yàkkamti su li may wax mu ngi koy dégg man li muy wax maa ngi koy dégg su bëggee tontu mën naa ko jox micro bi mu tontu. kon ma def nii man. dina looy jaay moo la ko. si li mu foog. ñi mu bëree woog ñoom.